man bax li ma bëgg mako man dama defena man Sénégal dañu defur ci jigen wala ab sédelen japp wala dañu lew wala yéne lan wala xat limu taw ray limu taw ren il faut gaay ñor sédd bu graw gaay liñu sédelen ci nouvelle bi mais man takum suuf mi jallaño di jambaño ci réew mi tay ponkali kër di ko def man lool moy sama problème borom tour waw patron réew waw ah man jaxal na man xolal ko xamal dara Youssou Ndour mi xaye ñu mbaajo jaay mbaajo waw té la Youssou dal billah ya dal de mbaajo jaay dal dal Youssou nga ci mbaajo jaay man la non li gëna graw du lolu wa Youssou la birma Youssou Ndour birma lan du birma Youssou